والقلم وما يسطرون. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ca Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneeni leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. anta bi ni'mati rabbika bi majnuun. maa ngi leen di nuyu di jiital nuyoo ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi lool Mbàkke Cheikh Fadal di beral nuyoo bi tamit suñu yaay suñu bàjjan suñu tante muy soxna Mame Anta Mbàkke di directrice su école bi. di nuyu itam oustaz Moutala Sylla mi nga xamante ni si moo ñu jox tey lii nga xamante ni si moom la ñu war a wax muy kan mooy sa idole ñu kontaan ci lool mu nekk tamit lu baax lool ndax mi ngi ñuy fàttali ñan lañ war a roy ak ñan lañ warut a roy. sama idole mooy soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Khadim mooy borom. bismillahi rahmaani rahim lii ab dénk la ci dunduk soxna Maymunatu Mbàkke Suxra bintu Cheikhul Khadim radiyallahu anhuma soxna May mi ngi feeñ atum 1343 ci gàddaay gi juróomi fan ci weeru koor dëppoo ak 1900 ci milaadiye ci Jurbel waaye juróomu jigéen di soxna Mam Xari Daaru Sill doomi sëriñ Bamba Sill doomi sëriñ Tafsir Mouhamadou Numme Maar ma julle woon sëriñ Mam Anta Sali Mbàkke mi ngi jàngee alxuraan ci sëriñ Asan Jaxate ba wattu ko jàngee xam-xam ci magam Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ba yéemu ci mi ngi yaroo ci tarbiyu sufiya ci diggante wayjuram wu jigéen ak ñaari magam yi Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil ba mujj doon ab royuwaay si mbooleem jullit ji rawatina murid yi ju kawe ak taalibe gu dëggu ay njariñam mbindeef yi ay jikkoom mooy baax maanu ragal yàlla tabe sell dëddu àdduna bëgg yàlla lool ak yonent bi ak sëriñ bi di muridatu saadixatun ku siiw ci joxe si yàlla ak dimbali fa ko raw yi ak miskin yi di liñanti soxlaay nit yi lool waral këram daa fees del akum nit doon ku bëgg alxuraan ku ko fonk fu mu toll di ko jàng ku am diin akub taalibe daa leen rawatina waa daaray kaamil yarkat bu mag la woon des ko daan andil xale yu jigéen yi mu di leen yar di leen defar ku siiw la si jox ubbeeku ak yaatu ak laabiir ak woyof ak defar ab diggante defoon ni mu bokkal sëriñ bi ñu di ay sëriñam mu di leen liggéeyal di leen jox ay àddiya ñoom it ñu jàppee ko seen doomi sëriñ warmaal ko lool fonk ko lool la fa nitu àdduna yi daan ñëw lépp taxoon mu fàtte li mu doon lu bari ci kër sëriñ yi xàmmee nañu lool ay nabi berneelam soxna Maymunatu ak lelatul xadar lépp mi ngi tàmbalee ci lelatul xadar bu 1950 ca daaru Mannaan bu sëriñ Cheikh Awa Balla Mbàkke moom maam Cerno borom daaru soxna si dafa wutoon ñaari ginaar wut matt toggal ko boppam defar ci ndab lu baax topp guddi gi indi ko Tuubaa wax nañu ne keroog Ahmadou Maxtaar Mboobu UNESCO moo ko andi woon ci otoom yut ko magam ju baax ja Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke nekkoon ñaareelu xalifu Xaadimu Rasuul sëriñ bi am ci mbégte mu rëy lool ba mu ko laajee lu mu si jublu mu ne ko dama ci am yéene liggéeyal Cheikhul Khadim ci dundal guddi gii sëriñ Fallou sant ko kañ ko ca ñaax ko ca ngir mu jàpp guddig laylatul xadar fonk ko bu baax ñaanal ko ne ko liggéey bii di nga dem ba di ci rey ay giléem li taxoon na at mu jot soxna si dundalaat jëf ji defar ay yéer yu baax jébbal ko sëriñ bi kon lii mooy sabablu laylatul xadar soxna si may mën a def si liggéey bu am solo
liggéey bu rëy ba tey kenn mënul tudd laylatul xadar te sa xel du dem ci soxna Maymunatu Mbàkke bintu Cheikhul Khadim li koy firndeel mooy dégg nañu fi kër alxuraan ak yeneen waaye kër laylatul xadar ci moom rek lañ ko mën a déggee ci moom rek lañ ko gisee muy résidence laylatul xadar bi nekk Touba HLM yoonu Belel. soxna Maymunatu ak taalif am na si xadisa wolof gu mu def sant ca yàlla sant ca sëriñ bi yeesal ci ak jaayanteem ak sëriñ bi sant ca Cheikh Mouhamadul Moustapha mi ko yar ci diin akub taalibe ak xamal ko ki mu doon mu digal ca taalibe yi ku kawe ak taalibe gu dëggu. am na bés sëriñ Fallou woolu ko Touba Aliya acin la woon ci yorub koor sëriñ bi ñaax ko soññaat ko bu baax fonk loo ko itam sëriñam ba mu fa jógee dafa daal di jël xalimaam taalif la xewoon ci bayit yii Cheikh Fallou moo ma wóolu woon fa Aliya ma ñëw mu am salaamatan wa aafiya may bëgg a toog fa suuf mu jox ma sees daal ni ma toogal yaay ko kenn dootul siis sa bàyyi ruuj bay ñolle togg seddale moom rek a moom ñam yi ñu togg di déddale ba mu jógee ci di sàkku lii mu am du doom du taalibe du mbokk mi mu am Cheikh Bamba yàlla na nu musal mosal nu yokk suñuy fan te wéral nu yor nu dataay ba altine la woon ci waxtu yor fii ci saxri Ramadan taw na fa yor yëgal ne am nga sa ngërëm fa daaru am nga ngërëmal Xaadimul Muxtaaru keroog laa naa góorgóorlu sarku Bàkke mooy sa takkaay fa daaru bul ko tekki barke taxoon Cheikh Bamba daanu woolu na jébbalaaj faj aajo maa ko wóolu yëgal ne yow am nga ngërëm fa daaru war nga ma ngor ak jom te toog nga daaru xam naa ne yow ngërëm la am nay firnde Cheikh Bamba ànd na ca moo di gaynde yàlla na nu Cheikh Bamba defal karaama ba suñu liggéey yegg bi laama yërmande ak ndimbal na boole lépp may nu ko ñun murit bi wépp Cheikh Bamba yàlla na nu figal yaraanga te may ñu kàttan yokk suñuy teraanga bi jaahi lambiyaay wal mursalina maha lawliyaay taalif bi la soxna si defoon ngir bañ koo fàtte mu nekkoon ko amul may ci wàllum way xarañoon ci lool soxna May mi ngi nekkoon kër Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke mooy waajuru Serigne Mouhamadul Mahfous ak soxna Baali mi ngi fi jógee atum 1999 radiyallahu anhuma wa anhum fi barakatina ñu ngi sant bu baax wal qalami wa ma yasturuun. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alquran compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi muy dëppoog ñaareelu dibéer ci weeru koor gi di tolloog dimanche ñaari fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar boobule bés nag C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi dëkkoon ca Darou Salam Bambouk ci région bu Tambacounda ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA ka ca topp 5 millions 500 mille francs ñetteel ba 5 millions C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi jàngalekatu alxuraan yi njiital réew mi autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim mise en place 9 heures ku ci bëgg yeneen i leeral mën ngaa woote ci numéro yi 76 751 43 42 wala 70 736 36 36 assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. anta bi ni'mati rabbika bi majnun.